bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم بوكو groupe xasaayid Serigne Abbas ñu ngi leen yu baax di ziyaare di ñëw ak yéen tey ci sunu ñaareelu wala ñetteelu leçon mooy ñetteelu leçon ci wolofal bi waaw ñetteelu leçon ci wolofal bi comme ni ñu leen ko waxee semaine bu nekk daal danañ ko jagleel benn xasida loolu nag bala ñu koy commencé dañuy mottali maanaam taayi benn ñetteelu leçon mottali wolofal bi la ñu mottali ñetteelu leçon mottali raaye ñetteelu leçon ñu mottali ilaamata ñetteelu leçon bu ko defee bu ku nekk amee ñetti leçon la ñuy def nag semaine bu nekk ñu jël ñu am benn xasida boo xam ni moom lañ koy jagleel waaw kon ñi ngi waroon a commencé ñi ngi yemoon ci moo jëkk a jaam moo jëkkit ak wéetal te mooy sabab ci sunu am mooy xéewal ñu war a commencé te moo di jëmmi yërmande rahmaan yi bisimillahi rahmaani rahim te moo di jëmmi yërmandey rahmaan yi ci képp kuy mindiif bila nukuraan yi mooy jàmba xam ni bu meree sangam mer bu gërëmeet sangam gërëm ci bépp mbir yàlla ko wax man yutii rasula faqad ataa allaha ilma quula ku topp bi yonent ciy wax ak i jëf yow yaay ka topp yàlla yaa am jërëjëf jullil ñu yow yàlla ci gën ji nooy jullee ci moom ak i ñoñam di képp kuy jullee moo wax te ay waxam boroomam nee naa lépp ci ak wax yoom la mooy yaasiina ku teew di dégg na jotal ka teewul kookaat jotal keneen ka moo ko teewal mu dellu ñaanal ak netax waajay toxal te soppiwul waxam ja moo fit ñay yaxal muy fit ñay yaxal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon ñu ñëw ci loolu Serigne Abbas wax li mu waxoon ni te moo di jëmmi yërmande rahmaan yi xam nga yërmande yàlla yërmande maanaam maanaa la amul jëmm waaw maanaam yërmande yàlla nag bu fekkee dañ ko tuutal jëmm mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te maanaam yërmande yàlla ci àddina bi mooy lan maanaam dafa bare benn doomu aadama jinne da koy gis te du gis te du gis jinne te léegi maanaam doomu aadama bu ne yàlla booy nag malaaka mu lay garde lu dul loolu jinne fàddal parce que jinne dafa añaane doomu aadama xoole même yéeféer ba nekk di naan sàngar bi ñaaro yàlla booy na malaaka bu koy garde am na malaaka buy garde guddi am kuy garde bëccëg moo tax nag lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazunahu min amrillah loolu la yàlla defal doomu aadama ku baax kaak ku bon gaat yéeféer baak yëpp bu dul woon loolu rek jinne yi fàddiñu waaw kooku yàlla moo ko def luñ yërmande gu mu dox suñu digganteeg goo xam ne moo matale àddina bi ñaareel ba maanaam fi mu placé jant bi gisa jant bi fi ko yàlla placé bu wàccoon benn centimètre nit ñëpp dañuy ruy ñëpp ay ruy maanaam yàlla bëggoon li gën a gaaw ci tukkal àddina bu jant bi wàccoon tuuti rek àddina bépp ay ruy waaye bu yéegoon tuuti ñëpp deeg sedd ñëpp wow kon ci yërmandeem la ko placé noonu léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmm yërmande joojee nag mooy allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati ayni rahma rabbaniya xam nga
maanaam bu ñu nekkee dañuy taal lampe dañ koy taal lan mooy taal lampe courant mais ana courant est-ce que mën nañ koo gis courant kenn du gis même boo bëggee xam ni courant am na ngay taal lampe déedéet lampe bi nga taal waaw lampe bi matla'u courant bi la mais nag du aynu courant bi léegi nag courant ni nga koy gisee nga xam ni mooy taal machine yi di taal lampe yi yërmande yàlla noonu la mel mais nag yërmande yàlla moom dafa am jëmm jooju mooy Seydina Muhammad waaw kon yàlla yonent bi mooy aynul rahma mooy matla'ul xaq mooy talaatul xaq mooy ni lampe mel ci courant lampe bi ngay taal daal ni courant am na mooy talaatul kahraba kon kahraba am na talaa mais amul ayn yàlla nag am na talaa moo tax sëñ Abbas dafa daan wax ni maanaam fu yonent fu yàlla fu yonent sallallahu alayhi wasallam nekkul fu mu nekkul yàllaa nga fa waaye du feeñ Seydina Muhammad nekkul rek yonent du feeñ yàlla du feeñ nee léegi nag mooy courant xam nga courant mi ngi ci kër gi mais fu lampe nekkul rek courant du feeñ wala machine kon lay tàkk nga ni courant am na loolu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla moom mooy courant bi léegi nag kon moom moo te moo di jëmmi xam nga dafa ne moo jëkk a jaamu moo jëkk a àgg te moo di jëmmi yërmandey rahmaani ci képp kuy mindiif bilaa nukkuraan ci dul weddi xoola ku baax kaak ku bon baak majjoos baak yépp waaw xoola tey jii nga naan ndox ni muy def ci yow xoola yàlla bu téewoon in asbaha maa'ukum ghawran fa man ya'tikum bi maa'in ma'iin buñ toog ba jàng ndox amul kan mooy indiwaat ndox te xool nag yéefee bi na muy naane ndox mu tem-temi ci bëleem nga xam ne day mu mar naan daal di mandi te xool xéewal goo ko yàlla defal te yée bu téewoon ndox mi waaye yërëm gi am ci àddina bi yërmande rahmaan moo tax yéeféer di naan ndox muy tem-temi maanaam tàngoor jot ko mu am tàngoor ngelaw li upp ko mu féex waaw mooy yërmande gi nga xam ne si ci képp ku mu ne bi yàlla ko mooy jaam ba xam ni bu meree sa nga mer xam nga li daan am mooy sang boo xam ne bu meree jaamam mer loolu moo daan am sang boo xam ne bu meree jaam mer waaye moom nag mooy jaam boo xam ni bu meree sa nga mer bu gërëmee sangam gërëm ci bépp mbir nag kon mooy jaam ba xam ni bu meree ci bépp mbir ah sangam mer bu gërëmee ci bépp mbir sangam gërëm yàllaa ko wax moo ni man yutii rasula lu tax mun rasula itlaq man yutii rasula faqad ataa allah képp maanaam man yutii rasula faqad ataa allah mooy lan na nga mokkal na nga wattu almaqula wax ji na nga ko wattu bu baax a baax lan lay fiir nag ku topp bii yonent ciy wax ak jëf loolu mooy lan man yutii rasula yow yaay ka topp yàlla yaa am jërëjëf mooy faqad ataa allah jullil ñu yow yàlla lu tax mu wax li parce que dafa tugg yonent bi jullil ñu yow yàlla ci ngën ji nooy jullee ci moom ak i ñoñam ñan ñooy ay ñoñam képp kuy julli rek képp kuy julli di képp kuy julli waaw ak ñoñam nga maanaam way wee tax mu am képp kuy jullee maanaam julli ñu yow yàlla ci ngën ji nooy jullee ci moom ak i ñoñam ñan ñooy ay ñoñam di képp kuy julli rek waaw moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni naddara allahu wajha imra'in xafida maqaali wala xafida maqaali fa ablagahu kama samia
maanaam yàlla na moo wax te ay waxam boroomam nee na lépp ci ak wax yum la moo wax ca boroomam nee na lu mu wax rek yàlla ko wax yu moom moo tudd yaasiina lan la wax dafa ni ku teew di dégg na jotal ka teewul kookaat jotal keneen ka kookee kay jotal keneen ka moo ko teewal mu dellu ñaanal ak nëtëx mooy verte couleur verte moom la ñuy wax nëtëx lii dafa nëtëx mooy dafa verte léegi verte nag moom la ñuy misaale naataange boo demee ci àll bi bu tawee ba gàncax gi sax day moom lépp verte kon verte moom la ñuy misaale ak naataange kon yal na yàlla vertal kanamu koo xam ne mooy yal na yàlla naatal kanamam nag yal na yàlla nëtëxal kanamam kon mu dellu ñaanal ak nëtëx lan mooy nëtëx couleur mooy lu verte kon lan la ci jublu naatal ko mu dellu ñaanal ak nëtëx waa jay toxal ba pare te soppiwul waxam ja ka nga xam si mooy waa jay toxal waxam ja te soppiwul ba pare muy fit mooy dicté mooy dicté mooy imla waaw muy fit mooy di dicté ñay yaxal mooy ñay bind waaw di fit ñay yaxal mooy di dicté ñi nga xam ñooy bind waaw mu dellu ñaanal ak nëtëx waa jay toxal waxam ja te soppiwu ko di fit ñan lay fit ñay yaxal ñay bind yax bi maanaam nangam yaxal nañ ko mooy bind nañ ko mooy dicté xadis bi mu jëlee ci yonent bi gaa yi di ko binde moo tax ñu jot ci lii de dafa ni yàlla na yàlla nëtëxal waa joo xam ni fekke na mu bax mu jël sa boo xam joojee dem fit ko ñi nga xam ne ñooy yaxal xadis yi est-ce que dégg nga moo tax déet dafa xam nga dafa julli na ba pare dafa ne yonent bi mu dellu moom yonent bi xam nga dafa woon ku teew di dégg na jotal ka teewul kookaat jotal kenn moo ko teewal mu dellu nag ñaanal ak nëtëx ñaanal na ak naataange kan la ko ñaanal waa jay toxal waxam ja di ko fit ña nga xam ne ñooy yaxal xadis yi te sob yaxal mooy lan mooy bind bi fit nag mooy dikkee xool mu ne ñetteewa woon di gis yonent bi di dégg ay waxam di toxal ay waxam nee na ñooy àndandoo yu wóor ya ñooy gaaya saxal jëfu yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que ñoom ñoo ko téye ba ñeneen ñëw ñu jox leen ko ba pare dénk leen waaw ñetteewe woon di gis di dégg di toxal ñooñu ñooy àndandoo yu wóoree ñooy gaayee saxal ñooñu mooy ñan ca seen gannaaw la topp seen jeexit ya ca seen gannaaw la topp seen jeexit ya ñen ñoo topp seen jeexit ya ña topp ci ngëneel di seen baaxit ya ñen ñoo topp ci ngëneel mooy taabi'una yi ca seen gannaaw la taabi'una yi topp seen jeexital ya waaw ña topp ñooña topp leen ci sunna mooy taabi'ina ña topp taabi'una yi topp leen ci sunna ñooñaat ñeneen ña topp leen bil bayyina ñooñaat ñeneen ña topp maanaam saxaaba yi ñoo jële ci yonent bi ña topp te saxaaba yi di taabi'una yi jële ci saxaaba yi ñeneen ña di taabi'u taabi'ina yi jële ci ñooña taabi'u taabi'ina jële ci ñooña muy nag loolee di wéy jóge ci taabi'un dem ci ñooña noonee di wéy ba sunu tey ñun nañ fexe ba mu baax ba muy wéy di wéy buñ fi jógee waaw maanaam la jóge woon ci saxaaba moo doon wéy di wéy
loolee jóge mooy wéy noonee ko taabi'oon ay jógee di wéy continuer di wéy ba sunu tey jii ñun nañ fexe ba lañ jële ci saxaaba ya jële ko taab nañ fexe ba nay wéy di wéy rek waaw warisnaaha min al abaa'i xidman wa in mitnaa noo desal banina ah foo mën a dem moom yonent bi waxam ja wal quraan yi ñooy lëkkaloo waxu yonent bi ak alquran ñooy lëkkaloo muy firi di ko firi nag bil bayaan di ko firi ay leeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam na yàlla fay ko yàlla na ko yàlla te fayit gaayam ya waaw ñaan gi ci nun la yelloo na yàlla fay ko te fay gaayam ya ñun rek ko war a wax na yàlla fay ko te fay gaayam ya ci ñun la yelloo mooy ka xam dayoom ya maanaam ñaan giñ koy ñaanal nan na yàlla fay te fay moom moo xam nu mu toll noonee mu toll yàlla na ko yàlla defal rek waaw na yàlla fay ko te fay gaayam ya loolu daal ci ñun la moom moo ni diine moom yonent moo ni diine moo di ak laa biire moo ko wax ci wax ju wóor mooy laay biir la feeñ la ak la biire mooy fan la ko waxee mooy ad diinu an nasiha ad diinu an nasiha diine daal mooy laay te kat laay biir ñun niñ ko déggee ni ñuy dégg laay biir mooy yow diw tee ngaa def nangam del dox ni déedéet yemul foofu de benn waay boo xam ne si dafa nar a def jaar ci yoon woo xam ne yoonu sawara la te yow boo ko waxee yoon woowu dana ko moy boo ko bàyyee waxoo ko dara ba mu daanu ci yoonu sawara am nga ci part responsabilité ëllëg yawmal xiyaamati parce que warum ko laay biir fekk benn waay boo xam ni dafa am xar muy bëgg a dee borom nekku fi te mënoon ngaa jël rendi ko borom am yàpp nga bàyyi ko ba mu dee maanaam ci àtte yaa war a fay borom yaa rey xaram yaa ko xañ yàpp kon waroon ko laay biir rey xar ma waaw sëñ Abbas nag ni mu dégg laay biir nag moom nee na nag nee na laay ñi mën a laay biir yëpp ka ca gën a foorle nga xam ne kenn mënu koo dab mooy ki la laay biir ni la kaay ànd ak Cheikh Tidiane fama naasixun fi nnaasi yablugu naasixan yadullu ala tijaani abdan yunaasaxu mo ab jaam boo xam ne dañuy la nasaxahu mooy laay biir na ko naasaxahu ba tey mooy laay na ko biir waaye naasaxahu ablax min nasaxahu abdun yunaasix mooy kan munaasax nag mooy ki ñuy laay biir waaw kon nag ñëm fi rek ñaan yàlla may ñoo dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may